بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا، وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا، وَالنَّهَارِ إِذَا جَلَّاهَا، وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَاهَا، والسماء وما بناها، والأرض وما طهاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بتغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها. صدق الله. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعتزمت بالله واستجرت بالله واستعنت بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله، الحمد لله المتفضل المحمود الرحيم الودود المالك المعبود
ورب المقصود المعروف بكمال الكرم والجود المحيط علمه بالحد والمحدود تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وهن على ربوبيته وإلهية الشهود أحمده سبحانه وتعالى على فضله الممدود وأشكره وشاكره موعود بالمزيد والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد الإيجاد وأحمد الإمداد وعلى آله الأنجاد وصحابته الأمجاد والتابعين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم التناد أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو برم بي سبحانه وتعالى يو مي بك كيو ويو من دار كيب يو مي نجل بين بو أمول تامبل تيا تيا تي أجي دس بفاو بموس يو مي تيم كان سوتولا yow yalla mi ronu kenn suufu la yow borom bi kanam tay gannaaw ki njël benam di mujjam mujjam di njël benam yaay ki feeñ bena tarous yaay ki nëbb bena dang ci biti yow yaay bur bi nga xamne luñ la gam gamle do lool yaay kenn yaay ben yaay len kena ca kaman ya ko rawale ka nek ca gannaaw ya sempe ko ci mom ki falu yaay ki ko yegal ki folle ko yaay ki ko detel bo daaje ken du buddi way bo budde ken dotul daajati bo ne waw dedet bu ken dotul lorati way bo ne dedet waw bu ken dotul jirñati yaay borom sañ sañ yaay borom toob coobere yaay borom nommel innama amru idha shay'an an yaqul kun fayakun li dal yeb ya ko may tekeral li geusamu yeb ya ki ko jagnax fi la lepp fek lepp fi la lay bay yalla sa jambi kep yam ci mingi ni sa jambi kep kepeeral ci mingi ni toob penc ak moromam jamam dila kagn ci say tour dila bak ci say melokan dila jeen ci say jëf yow yalla ya ki amul morom ki am morom motul borom ki mot borom amul morom ya ki tul jeexle ko la top ba fa do jeexle yalla sa pak bi fess na tep ci say jaam yu goor say jaam yu jigen say jaam yu mag say jaam yu ndaw ñepp ñu ngi waaf sa kanamu mag di ne sa jaam kesse bi la ñuy teeru yalla yalla bo tax seen yaakaar yalla li nga xam ci jaam bi boko feñalon kenn du ko jégeñ kon sa malan sutura ya ko sap ya ko sang sa jaam bi bañu safoko bañu nawle woko waye li nga xam ci mom yo yalla tokantem bu feñon melantan sa duko jegal ñu xatuma doomi adam yalla bu tas yaakar ummatu muhammad ya gëna xam sa jaam bi say jaam sa jaam bi ku lottu la sa jaam bi ku teele la sa jaam bi ku mëna dul ku fess tepp ci la muy degle defu ci dara way la muy tere bayu ci dara yalla tinu ko bu tas yaakaru jaam ni nga xamé jamm yo yalla sang ko malanu sutura ba ñu bëgg ko sopp ko wallahi jamm bi mo xam bopam ay moromu jamm xamné no la hawla pexé amul gu mëna sotal
wala quwwata amul doole bu muy mëna sotere illa billah yaqul kan kuri yo yalla di ko na kesse mom kenn jamono malan fi lako fek ya ko jox amul won bagn dafa moko jewon ya ko moy ay bagn sa jambi dawul gis ya ko moy mo xol sa jambi dawul deg ya ko moy moy deglu sa jambi ki lañ don laxas ci ay sagar dem sa jambi lañ don rofal ay morso ngir mu jangatok sa jambi lañ don tete dem sa jambi lañ don yobbu dara du mëna xamé dal ndéjël ak dal chamagn ci sa jambo mo tok ci kanam ay moromam jamo yalla sambax bobu nga defon ci mom dem bak tay yalla na wey ci ay moromu jamam ñu di am dal di am tal be kérok sa jambo bu ay mbokk jamam diko gungé ci kërëm bu muccu kër bes bobu nga xamné du dombu mun ci mom dara bes bobu nga xamné du jabar bu mun ci mom dara bes bobu nga xamné du xarit du soppé du wolere du sëriñ du bay du ndey du bajjen du bay tax du nijaay du yumpañ kérok abdou rek lay tudd sa jambo nga xamné bes nga ñoo dana tudd na ñaaret ci ko balankar am ko bakku ko tim nan allahumma inna abduka ibnu abduka yalla bes bobu mu gaaw mu yeex yalla yalla bo jeppi sa jambi kérok yalla sa jambi mi ngi lay ñaan bes bu demé be teur wayam rap be ken ñootu ziyara ko yo yalla yalla nga yabal say jam yu am yermane di al qurbiyun malaika yi sel yu nga xamne ku ñu tinu yalla tin la nga xole ko beuti sayyidina muhammad sen jortu yi rafet yalla bu ko yalla tef yalla sa jam bi mi ngi lay ñaan lepp lo yore ci ay walanganu dusu ngeneel lepp lo yore ci riddi cel weru sa ngelaw mbax nang ko lawal ci ko sayyidina muhammad jëm ji nga xamne ciapa cioli la ci mbindam yalla ku melni mom mo sa nek ci la wey fi ñu toll ku melni mom amul daiman abadan sofat sofna jamono ku ni muhammad di amatu rompena penc ku melni muhammad di amat bu don garab la ragna bu don walangan ngaccna bu don ten la ngisna muhammad bobu nga xamne wa kenn du mom du kenn yo yaay ahadun way muhammad moy wahdatu kudul muhammad wahid yalla yo yalla yaay kenn yaay len yaay ben kon ya ngok muhammad ngok ya ne won do tass yakaram ci xetam yo yalla yalla bo tass yakaram be muhammad di wacc ligey ben lamagnam di damem na tuta wax limu mujjé ci ay waxam dafa na mang leni denk jigen kon jangene jef yeen jigen neena jigen amul doole fitam reyna way amul doole yo yalla goor da fay xalat bala muy def bu defé li lan la koy jural jigen da fay def tok xaar conséquences lum ko jural baxna yo yalla mo ne jigen yang ni yalla bay na nga len dimbal yo yalla yo yalla yo yalla lim ci tak julli julli day moy li dambalé digënté jambi ak boromam yo yalla na nga len may ay tank yu deugar ñu mëna joxé sok seen deyal ak yow yo yalla surgay moy liggey kadi yo yalla ba dolay miskini way fi mujjé moy ummati yo yalla sama xet yalla nako inna lan suka fi ummatika duñ la tek na xamu ci sa xet yalla na lolu wey ci sahaba yi way yalla na lolu wey ci mbollem yalla na lolu wey ci mbollem kuy xéñtu lu bax ba yowmal qiyamah nuyu na ñep sant na ñi fi jitu won di wax alhamdullahi rabbil alamin ñor na xom amul dara lo xone yek ngeen ko fi te ñorul amul dara lu xay lu ngeen ande lu ñor xom ngeen ande lak na discours arab bu neex na shukran jazilan defna discours anglais bu neex thank you very much way defna discours français bu neex kon limay wax moy merci beaucoup ko jeugou don in longue vie and bonne santé jere jeufati bu mako nuyo nuyu na baladul amin yeb du sama talibe sama rakkal suñu ñaari wayjur dañu jaar yoyu kemané moto be ngeen koy tan di ko jital wallahi du azar
moy gor gui alhaji ibrahima seri diallo président ahmed sekou touré dafa bindone ben téré tudé ko l'islam au service du peuple al islam fi khidmati shaab sekou touré daf ko bindone né l'islam ci ligéyu xéet bi kaddu yu metti wacc ci kaddu yo xamné bu si won ah dana dis lol sekou njambar la won jambar la don waxé sekou touré amul won mig mak mu wax ñu door ko mu dé ak mu wax ñu bay ko mu délu kër ga moyam jambar la won dawul né goor waxuma la téré bo bam ko bindé ñu andil ko sama wayjur mu sé téré bi kaddu ci nek deug la way dafa am deug yo xamné kémanam moy lima len don wax ci motali kamil bi bo dajek ñun nga ne ko ki moy goor gi mu dal di contane wa ki moy son papa magana legi moto mate loxom goor gi ku mel nangam la ku mel nangam la waye bo dajek mom nga ne ko ki moy sa jeuker yaay day mer wa bay ak jeuker bay ak yaay lu len wutale bel bi rek la waye da fay deug bu metti ki moy sa papa mo gëna neexa deeku ki moy sa jeuker yaay te bern bi rek la awa deug yo dafa wax dañ koy wodd wax dafa rafle fokk ñu wodd ko ba mu rafet ñu sokko jébalaté téré bi jafagn lool sëriñ bi wayjuram la wo di alhaji sori ibrahim sëriñ bi jël téré bi bind ci limuy bind sopp yi mu ci soppi rafetal wax yi ne ko délégation la la bëgg jox nga demal ma guiné bo demé nga jaar ci sama mbokk bi di saifullah diallo nekkon premier ministre bu guiné di njoboti mohammed teli diallo nek premier secrétaire général bu oya di seut ci alpha yaya diallo waye di seut ci cheikh abdul karim diallo ki joxone wirde cheikh amul fouti tal mu jox ko alpha mayoure wel mu jox ko suñu jant ndjolor bi te moy alhaji malik si yalla na yalla tass ci barkam waye dafa dem jebal kayit bi cheikh outeur daf ko xol ne sant na yalla ne ndaka na rawna tal jamono te djublu won ci dara lu bax mu ne kon kelifa bu toge ren ba dewen deful njombe entourage mo bax ne señ bi ni mako xamé won ba mo nekké dakar nek di talibem nek ci kon soufam di deglu ay ndigalam tay la ci gëna ay téré bi dina ko soppi kon papa ki le señ bi yoni won di baba cierno alhaji sori diallo yalla na yalla fayal yemu ci senegal ak guiné nakar lol amna ko nekkone radio dakar munu mako tuddu xam ngeen kan la dafa doon garawal sekou touré benen goutoud la bakkar la lol metti sekou lol ñuy xulo di xulo serigne bi di ci dox ba yalla dogal mu sedd ñu gisé sekou touré au fait boagne sengor ñu jubo am ben xew xew bu fi xew sekou touré yonne ben orchestre moy ay musicien bem ya jazz national kiko jité won chef d'orchestre moy aboubakar demba camara ba muy ñew wacc aéroport laata muy yegg dakar mu accidenté dé sekou touré na dañ ko tay dé senegal waro na assurer sécurité ki nga xamné mom la di déglu guddé ak bëccu bama jaxé woyam momay délosi koku ñu bayiko bu dé senegal dana daanu seen kaw bama armé kiba mi ngi fofu kiba moy fidel castro ci havana ay communiste la ñu won comme mom mu né armé bi bala jant bi so dina dugg dakar duñu dugg dakar ay na doon yëngu waye ki bayam la señ bi motivat ben délégation nako demal nga na sékku melantane mo gëna tuuti bu ci tege loxam dal ko ratal buñ ko ne boko dékkilu ñu réel na wuti ciangay dédé waye mëna ko dékkil kon na sam kolore na xol yalla na xol sayyidna muhammad ku bayam doon def lol digënté ay peuple bu ngeen démé be nek ci université bi ngeen tan ko mu jité baladul amin kon do azar ajaram yo allah joodnu bald yo allah selim terde yo allah mujjin battande yo allah aynu wuro e ladde bi jay sayyidna muhammad ma ngi nuyu mata mahmoud sama doñu baye di cierno modi ma ngi lay jaajeufal sama mbokk pap ndeb djouf jeureujeuf ku bax la yalla na yalla fay la ñi fi nek ñep fatéwuma kenn dawairi fuñu joge wa jumaani yaadi ñu joge daara jolof ca salum ca kadior ca jander ca bawol ñu joge ca njambur ca kadior ca walo ca fouta ca ganjol
ñibo ñaning ñibo kazama flado ñibo fumu don ci bir senegal jangene jefte bu len waccagum lu ngeen sumbu yalna soti lu ngeen jiem yalna antu lu ngeen dogu yalna ñu ci yalla fekk yalla bu yalla tass yakari université bi dafa kiyamane dafa melni fo jang ci rew arab te jaaro kër da nga yek faibles rew mo dem ci rew arab jang te jaaro égypte da fay dess ndax dañu ne irak moy talif liban dal di ko mol égypte mo koy jang waye ku jang france ci afrique ak foko jangé te jaaro dakar te dakar moy université bi day melni da nga dess lu reuy reuy même boy lak tubab dang koy sétat ñom ofay boagne fi lañu jaar ci école normale William Ponty bop yu mag yoyu don diriger afrique décoloniser afrique fi lañu jaar kon kuñ la nak université cheikh anta yob ya fay waxtani sas bi reyna sas bi reyna way yalla nañ yalla déggolo jaay sayyidna mohammed kiñ ko tuddé nak wa tay génn na ci bammelam ca ciaytu te cheikh anta mi ngi tok fi bop bu reey bobu nga xamné xamulon tiaf kay nelaw bop bu reey bobu nga xamné dawul lek be reg dawul nan be mandi jëm joj nga xamné dawul nelaw be yandor fan bu nek jang nako science physique chimie science naturelle dem be jang microbe pour mu meuna xam jëm yu ñu li tok fuy sen ciosan jang histoire def géographie tukki alalam yeb ci pass la ko def mi ngi ci pyramide égypte mi ngi ci pyramide nek marwa ci soudan mi ngi éthiopie mi ngi séti l'obélix waxuma l'obélix bu dakar bi waye l'obélix ciosan bi nek éthiopie li yeb cheikh goudek becc cheikh demone même sol costume munu ko won dafa don sol courte manche rek peñan njagnam bu rafet bi sol lenen solamar yoyul moussa bu jek bobal lu mu yab rek rongo ñu gaynde la kenn mënu ko fomp kon buñ démé béténe dañuy wax ci tembon moy négritude té mom ci la sey sukar ci bir ndox da ngay ñom xam way mënu ta ko dindi buñ démé bay wax ci fanna bobu fuñ ko tuddé kon gatcha ngalam cheikh yalla na gis ak serignam khairul khadim cheikh amadou bamba ñu and tok ci ndey jox yonenté bi mu and ak mom tok ci ndey jox yalla ñi jitu aljana yalla na ci bokk ya rabbi bañ kat law suñu gisé ci éthiopie dafa am kérok yëngal yënguna moy lima leen doon netil daw cheikh netatu bamay genn mu di ma gungé ñepp jaxlé bobo dama yoyon meluma won ni té la gëna yoy ayo ming may gungé bobo yi may sol du yi ming may gungé mu jaxal ñepp ki ñepp tok ci salle bi lu upp li ñepp diko bëgg gis di ñaan ngir leerlu koku moy gunga ki ñu dajja kenn mi ngi jëgë dëkk ñu dé Asmara moy capitale bu Érythrée bobu amagu ñu indépendance dañ doon fippu amna benn région bu fa ne ñu ko dé Tigray wa fofu la ñu ngi lak lak bi ñu wax Tigrinya Éthiopie amariñe lañuy lak wala am hariñe ñi la tigré lañuy lak ñu ben kalifa gis ko mi ngi bejaw mu jog jëm ci mom garde bu côté cheikh ne bayi lañ ko cheikh ku doon sagal nit ndek savant la dafa fess step mu jox ma loxo rek awa man ma dal ñu yent ak mom ah cheikh na yo do nga war di loy lak ak mom manako amariñe lay lak ak mom mu ne deg nga lak bi manako deg na ko de ñom dañu seen lak dafa jégué arab touti boy ñu da nga ne kafo leka ñu ne la sano leko kafo leka moy koy faalu kër bañu waxtane par cheikh xol ma ne sant na yalla ne kon ndek defna ay ndono tan la yalla fay cheikh yeen ba yalla nako yalla def mu ne ma lak yu nako déggé manako ñom dañu jëlël lu bëgg ci arab bama ko waxe cheikh mère mono yowutam bu melni wa senegal kaddu guñu waxe ñun ci tuwab lañ ko jël luñ wax ñun ci arab lañ ko jël bayil ñom tam ñu jël ci ñu mono senegal bo ne amul ful amul fayda
ñune lak arab la fadla wala faida ñune ñun ñoko jël ci arab mu ne bañal bu doon lool ño jël ci ñu sante yalla bama joggé mauritanie and sama papa séti won ben nitu yalla mo cheikh yaqub wul cheikh sidia baba kër ñu ngi dal tangé ci kër amara diallo mo ngi lay ziaré moy njitu nurul kamal cheikh ñew sét sama papa tangé ci fofu serigne ba ngi recevoir gani ma ngi togal mom ñuy waxtan serigne bi nako son ngeen nak du ngeen ñong ngeen dal tudu mu ne bayil ma kou daan ak sama waji kou daan baat bofu man fu jaaxal ma kou daan waxu salum salum la moy mag ñi buñu beye be son ñu naxale xaar leen damay dox tank tuuti nga dem gas ben pax def ci safara be mu tang nga soti ci gerte dal ko sul dem bayal ba ci kala nga na xale ma ngi doxal tank bo ñu nga sulli ko nak tok lool moy kou daan on a demandé le coup d'arc à ma charité. Quand vous demandez bien de l'islam et la nobilité, tout de suite comme ma coquille. Quand fierté la chiman, de mon contenté, qui j'aime beaucoup du délire, qui université MB. Mangina na yalla, yalla yalla faction ajo. Khalid on des certificats yalla nyam. Il on des BFM yalla nyam. Il on des baccalauréat yalla nyam. Ni ne que des licences. Ñu nek ci maîtrise ñi def doctorat ñi def agrégation formation bu waadi def yalla nako yalla barkel bo ci genn yalla bo ndol yalla bo deñ bax la ci bir bax la ci biti jangal jeuf ren be wer ko bi passé talibé dama julli fekk kenn julléegul ci sénégal baat bi metti lol am talibé yuma ak ne señ bi doyna nak manako ci lan ñu ne dañu ne yow dal li nga bëgg da nga bëgg siiw moto bu ñu jëme penku nga jëm saw bu ñu jëme penku nga jëm feele bo dem ci université nga wax ak ñom nga wax le ndeyu mbir mi lan la bala ngay dugg ci conférence bi manako nangul na la ko dana leral be wax kan mo ñëk def calendrier ci adina bi tay kep ko xamna mi ngi ci université du défi du jaay xam xam du bëgg wonew way wallahi buñu andi won docteur fi professeur fi jangale yépp d'accord na taxaw ak ñom kan mo ñëk def calendrier ci adnam nam ko bëgg wax ban xéet la ban askan la lan mo tax ñu ne tiers lan mo tax ñu ne seconde lan mo tax ñu ne minute lan mo tax ñu ne tour tay dowul lamb waye dafa ni rog lamb moy ñu dem tuti bala may ñew ci tém bi ren adina bi yeb ñoo julli bamu dess ñaar rew bi len ñettal di sénégal maroc mo julli wul ak amman ci golfe bi boy genn océan indien bu ga dem irak wala ngay dem dubai wala ngay dem qatar wala bahrain ñoo ñoo julliwul amna lutax seen ñak ko gis dana ko wax maroc seen ñak ko gis dana ko wax senegal la yeen mako gëna xam waay ke tuwe ñol boko solo len daama da fay diré ko ha lakka kadi lol lañ wax ci janka kursi ni ado ci suruna bu fofu akole fofu akole bala may jall ma ngi nuyu ñi joge mozambique ñom ci anu abdourahmane dia jere jef way ma ngi nuyu ansaruddin international bu mali bu burkina faso bu cote d'ivoire bu gabon ma ngi nuyu sama mbokki gambie sous région bi ñi ci tew yeb gis na len jangene jefte bu len wacce bam genre défi la d'accord na suba bi mo warona ñibi sama fomu ko waye ku mu doon ci réew mi muy astrophysicien nga def astrologue ñaar lañu astronomie ak astrologie wala nga def cosmologie wala nga def cosmographie man nanguna taxaw ci tableau ñu lay décortiquer li mu bëgg waxte duma ci ragal dal bo jëlé ndam la dina wacc fekk la mo jëlul ndam na bo jëlul ndam na Thank you.
kon adina bi djoumi continent la bi gëna reuy moy Asie bi ci tagu moy ñaari Amérique du Sud ak Amérique du Nord bi ci tagu moy Afrique 30 millions kilomètres carrés la moy fi ñu nek bi ci tagu moy Europe 10,5 la ci millions kilomètres carrés nga sogu ñu ci Océanie moy ñom Australie la Nouvelle Guinée Nouvelle Calédonie ñom Nouvelle-Zélande île Salomon fele ci souf bori pôle sud fi muy takalo ak océan pacifique ci souf souf dafa am ay sarway digënté Europe ak Afrique touti ñu takalo fi ñu dem Gibraltar touti Maroc ak Espagne takalo dafa am lu fa jaar pokotal lako olof di wax moy Detroit ki ko ñëk jéggi ak armée djulidi moy Tariq Boun Ziad ñuko non mom lañu nane Gibraltar jabolu Tariq prononciation yu baxul ñune Gibraltar mom lañu tuddé quartier bi ci Dakar jabolu Tariq montagne Tariq ba fa lañu jaar duggal diina Andalus moy Espagne ba juroom ñett témérat yalla jëlé fa loolal li motax Afrique takalul ak Europe amna benen digënta Asie ak Afrique moy toutété Somalie mu takalo ak Yemen bo bëgg dugg mer rouge boy genn océan Indien ci Golfe Aden nga bëgg dugg mer rouge nga xamné Égypte ci le team Arabie Saoudite ci le team amna benen détroit fa né ñu ko dé babu mandab ben xéttu peul la won ci aduna mandab peul dafa yagg top nak fagn doon nandale moy ci ñaari geejgi fleuve nil bleu bi joge éthiopie ak nil blanc bi joge lac victoria ñu dem dajé ji ci wété khartoum ci capitale soudan fi khartoum fi oumou dorman ñu doon benn nak daw ay jouni kilomètres ba jaar kër di sorti ci mer méditerranée fu ñu tuddé rachidi wala dimiat mom la firawone newon ci sagom lay daw alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun xéet bobu xéx bari ñu jéggé geej ji moto ñu tuddé fo comme ni Tariq Boun Ziad jéggé jogé Tanja dem Espagne ba duggal fa l'islam ñom tam non lañu jéggé genn ci corne Afrique daldi duggu Yemen ñu ngi wuti benen ndox mu neex ci Iraq moy Furat ak Dijla moy ñaari geej ji sék Baghdad te jogé ci kaw ñaari geej yu guddul dafa traverser Iraq dem dajalo ci dëkk bu ñu dé Basra doon benn geej ñoo ba ci dëkk bu ñu dé Umm Qasr di sorti ci